asalaamaaleykum mbokk yi safoo ko sako seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen dalal ak jàmm bu fekkee ne gan ngay seen bi ñu ngi lay wax comme d'habitude nga abonné te activé cloche de notification bi ndax dara bañ laa rëcc rawatina xibaar yi nga xamante ni moo ñeel xibaari tàggat yaram nag tey nag li nga xamante ni mooy huitième de finale maxi aller yi doon am tey di ñaari maxi amoon nag maxi bi njëkk bi doxoon si diggante ki nga xamante ni mooy wala ñaari maxi yëpp ñoo doon dawandoo benn maxi bi doon dox si diggante ki nga xamante ni mooy Liverpool ak Real Madrid daal koy gagné li nga xamante ni mooy 5-2. beneen match bi doon Francfort ak Napoli gagné ko li nga xamante ni mooy 2-0 Napoli nag ci fàttali moo fekki ki nga xamante ni mooy Francfort waaye Real Madrid tamit moo fekki ki nga xamante ni mooy Liverpool. ñu nar si ànd ak ki nga xamante ni mooy suñu consultant Baye Saliou Gueye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay baax El Hadj Modou. dina bàyyi nga nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu ci seen bi di Makane bi TV. waaw maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre fépp ci àdduna bi seen bi di Makane bi TV. ñu leen doon ànd ak yéen léegi ci match bi nga xam ne moo doon match bu am solo bu foor lool nekkoon diggante Liverpool ak Real Madrid waaye li ci wér te wóor mooy Real Madrid daal tey jii daan na wanewaat ni équipe la boo xamante si nii moom amul benn équipe boo xamante si nii mënta defanteeg yow li nga xam ne moom la bëgg tey jii biñ ne bërit ci minute yu njëkk yi ci Liverpool ma ne 2-0 waaye gis nañ ni loolu taxut Real Madrid raf-rafi wala mu def dara dafa taxaw récisiw xam ni daal match bi dara xew gu ci ba tax na loolu nag moo ko ci génnee am taxawaay bu jekk boo xamante si nii dafa mel ni daal dañoo amoon certitude mooy lu wóor ni damay gañ a match bi ba tax na bi ñuy dem mi-temps 2-2 la loolu rek déjà bu fi yamoon résultat bu baax la mais demoon ci bi ñu defee deuxième mi-temps bi ñu ñëwee ci 48e minute bi ci la Vinicius Junior daal di am ab coup franc Luka Modric daal koy centré Eder Militão dugal ko mu nekk loo xamante si ni vraiment lu yéeme la ñu daal di ñëwaat tamit Karim Benzema tamit mi nga xam ne feeñu toon ci premier mi-temps bi deuxième mi-temps bi daal di ñëw daal di def match boo xam ne excellent lañ ko mën a tuddee doonte sax dafa génn ci jeexitalu match bi mu nekk daal benn Real Madrid boo xam ne wax dëgg yàlla tey jii Real Madrid boo xam ne dafa feeñ carrément ni moom Real Madrid daal fu mu fekk Liverpool daal jàppale ni léegi pour Liverpool génn ci daal lu jafe lu compliqué lu jafe-jafe lay doon ay at yu bari ñi ngi nii yoo xam ne saa su dajee Ligue des Champions Real Madrid day teg lu métti ki nga xam ne moo di Liverpool da koy teg lu métti ki nga xamante ni mooy Liverpool mais Real Madrid tamit foog ñu wax leen Real Madrid moom ci Ligue des Champions bi toujours waaw day am taxawaay bu dëgër loolu moom gis nañ ko bu baax gis nañ ni championnat bi mën naa am ay jafe-jafe sax ci championnat Espagne dajeeg ay équipe ñu koy fitnaal mais ci Ligue des Champions moom dafa mel ni daal toujours day am taxawaay bu dëgër bu muy am boo xam ne dëgg la day mel ni day tax toujours day mën a génn ci yenn situation yi li mu compliqué bu mel ni tey jibi loolu dëgg la Baye Saliou Gueye ñi nga xamante ni yéenay teewlu comme ni ñu leen ko waxee rek ki nga xamante ni mooy Liverpool moo doon dajeeg ki nga xamante ni mooy Real Madrid waaye Real Madrid da koo gagné yoo xamante ni gagné yu yaatu loolu la ndax 5-2 la ko mujjee dóor Baye Saliou Gueye ñu gis na nag Real Madrid nag kon tey maanaam comme li ñuy faral di wax rek moom nag daa mëneeg ñi nga xamante ni ñooy équipe yu mag yi ndax gis nañ ne bu nekkee foofu noonu sa championnat bu Espagne équipe yu ñuy wax équipe yu ndaw yi ñoo koy dóor waaye bu ñëwee fi nga xamante ni mooy Ligue des Champions bi daal day changé li nga xamante ni mooy kanam ndax nga yaakaar ne est-ce que football muy football Espagne est-ce que moom lay footballee fi nga xamante ni mooy Ligue des Champions bi maanaam dafa am loo xam ne dafa am mooy te li ci gën a yéeme sax mooy même 11 bi lay fubale exemple même 11 bi lay fubale Osasuna même 11 bi mën nga ni moom lay fubale ak Getafe même 11 bi lay fubale ak ay Liverpool day ñoo day ak ay Liverpool ay Bayern équipe yi nga xam ne dañoo bokk ci équipe yi gën a të Europe da ciy wane taxawaay boo xam ne day mel ni du woon Real Madrid ni moo doon fubale ak démb ak Osasuna wala kaneen ak kaneen loolu mooy li ci nekk li gën a yéeme peut-être nag mën naa am say dëkkandoo moom dañuy xam ci yow ay mën naa am dañuy am ci yow ay pexe dañ lay xam dañuy xam ne yow sa jëm bopp moom buñ fubalee yow nii day mel ni daal say dëkkandoo ñoo lay gën a xam ci ñi nga xam ne dëkkuñoo ak yow dafay mel ni daal loolu da ciy feeñ bu baax a baax dafa mel ni Real Madrid équipe yi nga xam ne dañoo nekk championnat Espagne dañ koo xam-xamaay goo xamante si exemple bu dee football ak Barcelone day mel ni doo ko xamee parfois da ngay gis wala FC Séville wala Atlético Madrid day mel ni Real Madrid mii day am jafe-jafe bu baax a baax mais bu génnee ay Liverpool ay yii nii day mel ni daal dafa mel ni nag Ligue des Champions moom équipe yi Real Madrid toujours sans complexe la koy footballé dama ko ci seetlu ci Ligue des Champions bu koy football moom day am nu mu koy ci taxawaay bu mu ci am boo xam ne daal vraiment daal mooy tax toujours situation lu mu compliqué Real Madrid daal boo dee football ak moom Ligue des Champions situation lu mu compliqué da nga xam ne mën na caa génn toujours lu situation compliqué da ngay jàpp ne Real Madrid mën na caa génn tey nag loolu mooy li nga xam ne nii mooy li am li dox si diggante Real Madrid ak Liverpool si maxi boobu noonu Real Madrid nag tey li mu def nii nag moom est-ce que nga yaakaar ne mos na koo def ci li nga xamante mooy Ligue des Champions na ngeen xam ne daal li wér mooy Liverpool ak Real Madrid ci
seen juróom-ñaari match yi ni mujj a daje ci Ligue des Champions. na nga xam ne Real Madrid am na ca 6 victoires. ak benn match nul. na ngeen ko xam. marqué na ci tamit loo xam ne toll na ci fukki bit ak juróom-benn. encaissé ci rek lu mat 4 bi. ñaari yi nekk ay ñaari mu gagné ak Liverpool ñaari final Ligue des Champions yoo xam ne. da koo gagné ki nga xam ne moo di Liverpool. comme daal da ngeen xam ne Real Madrid moom. wax dëgg yàlla fu mu dajeek ki nga xam ne moo di Liverpool. da koy daal di teg ay fitna yu métti. Real daal fi ni mën nañ ni nag Real nag léegi dañu mën ko tuddee Real Montada ndax. gis nañu remontada benn moo la boo xam ne dafa xew bu baax a baax ginnaaw bu ñu jaaree ci le 8 mars 2017 ginnaaw bi nga xam ne Barcelone dóor na Paris Saint-Germain 6-1 remonté ko ci 4-0 yi mu ko defoon ci 14 février 2017 ci Paris Saint-Germain. gis nañu moo remontada sax dañ ko dugal léegi ci dictionnaire français depuis bi loolu amee. dictionnaire français. waaye gis nañu Real Madrid dafa jëmmal remontada ci Ligue des Champions bi nga xam ne moom la génn lépp ak fi mu jaar ak Manchester City Chelsea ak yeneen équipe tey jii mu ñëwaat wane ko ak ki nga xam ne moo di Liverpool. liñ ci gën a seetlu tamit Real Madrid saa su dee équipe anglais yi. dafay mel ni daal da leen ëpp doole trop. Real Madrid dafa ëpp doole équipe anglaise yi bu baax a baax. loolu lay niróol. waaw dafa mel ni nag dafa leen ëpp doole bu baax a baax. digg yàlla loolu moom feeñ na bu baax tamit ci li nga xam ne moo di boo xoolee Ligue champion bi ñu jàll ni nga xam ne moom la mujj a gagné. dafa jaar ci kaw Chelsea. Liverpool Chelsea. Manchester City ak Liverpool tey jii nii mu ñëwaat defaat Liverpool nii am na beneen tamit loo xam am na tey jii nii tamit Real Madrid nag doonte gagné match bi nii gis nañ ni gardien bi tamit war naa gën a xoolaat parce que tey jii nii match bi génn na ci mais tey erreur yi mu def nii bu ko defaatee ci beneen match man naa am du ci génn waaw moo tax nag foog ñu liggéeyaat gën a bàyyiwaat xel te wax naa ne loolu comme Real Madrid ay professionnel lañ ñoom seen jëm bopp dinañu bàyyi xel ci loolu loolu am solo waaye ki nga xamante ni nag mooy seen entraîneur bi di Carlo Ancelotti moom nag mën nañ ne daanaka min na Ligue des Champions bu baax a baax ak ndawam yi nga xamante ni moom la fay yóbbu à chaque fois moom daal bu demee fi nga xamante ni mooy Ligue des Champions daal dina sonal ñi nga xamante ni mooy comme ni nga ko waxee mooy waa anglais yi surtout nag anglais yi xam nga Real Madrid daal peut-être bu dee am ay équipe yu ko mën a gën a indil jafe-jafe man daal jàpp naa ne ci àdduna bi yëpp équipe yi mën a dee Real Madrid indi ko jafe-jafe mooy équipe Espagne yi mooy exemple bu ñu fàttalikoo bi ñu mujj a dajeek Barcelone depuis yaakaar naa ni ci Ligue des Champions boobu xam naa yàgg ndax doo léegi def na 10 ans yaakaar naa 2012 la woon boo xamante si ni demi-finalu Ligue des Champions la woon boo xam ne Barcelone ci boppam moo gagné woon Real Madrid yaakaar naa ci biir dëkku Real Madrid sax 2-0 ñu ñëw Camp Nou ñu def 1-1 man nga ni daal équipe espagnole yi ñoo mën a indil Real Madrid ay difficulté ci Ligue des Champions bi mais ku dul ñoom mënoo koo indil difficulté dafa mel ni daal bu dee Bayern Munich Liverpool kaneen ak kaneen ku ma di doon ay Paris Saint-Germain sax ñëpp da leen di indil ay fitna yoo xamante ni vraiment Real Madrid daal day wane ni daal vraiment Ligue des Champions moom moo fi ne loo gisee taxawaay ki nga xamante ni mooy waajo di Salah Mohamed Salah mu Salah ci tàmbali am donte am na benn bit mais ci la yem man gis naa ni benn biyam boobu noonu nga xam ne sax Courtois moo ko may man na ni ci la yem match bi daanaka biir yowul takkul deful dara Liverpool ci boppam daal seen benn joueur boo xam ne tey jii mën naa ne def na match man gisuma ko xëy na peut-être Alexandre Arnold te Arnold mënul lu bari ci match bi ndax mënta dem di bàyyi fi mu nekk latéral bi ak ki nga xam ne moo di Vinicius Junior loolu moom dafa nekk comme Vinicius Junior bu taxawee jàkkaarloog moom doo mën a sori loolu moo tax na mais daal li wér mooy Real Madrid teg na benn tànk ci quart de finale bi kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci li nga xamante ni mooy teewlu bi xerolu bi kon ñu ngi leen di jeex dig daje ba suba ak jàmm incha allah si yeneen 8e de finale Ligue des Champions maxi aller yi jërë ngeen jëf